dali na jàmm ñoo ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo yéen kay gi di réew mi ko di cee xëy duñu xibaar naan ñu Azura Fall mandat nañu ko dépôt li tax ñu mandat ko dépôt mooy kaddu yi nga xam ne yëkkate woon na ko jëmale ko ci Macky Sall journal bi di Vox Populi nee na du Azura Fall rek la ñu mandat dépôt Azura Fall ak ku ñuy wax Kayre Azura Fall daan nay porte plainte maître Moussa Diop mi nga xam ne moo daal di fësal vidéo bi yéen kay gi de Libération xëy duñu nettali Azura Fall lan la wax ñi nga xam ne ñooy attekat yi nee na leen vidéo bi toll na ci juróom-ñeent ci ay weer Azura Fall nee na ab live la doon def bi muy def ab live dafa am ñu nekkoon ci commentaire yi doon ko saaga loolee moo tax mu daal di am réaction boobee Kayre moom tim niki démb bi ñu ko laajee na ko saaga yi nga xam ne doon nga ko saaga lan moo ko waral nee na mer moo tax ma daal di koy def réew mi quotidien xëy duñu xibaar naa ñu niki suba ci alxames ji la ñuy atte Azura Fall ak ki nga xam ne mooy Kayre flagrant délit yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu procureur bi jamono ji ma ngi nettoyé penc mi ndax convocation yi ak arrestation yi ma ngi mel ni tulleeg màlle ñi nga xam ne ñooy activistes yi ak chroniqueurs yi jamono ji ñoo ngi ci guddi gu bët séddugo la journal bi di réew mi quotidien xëy duñu xibaar naa ñu Adama Fall tey jii convoqué nañu ko ci cybercriminalité journaliste Ngoné Saliou moo ko porté plainte journal bi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu Arona Niang moom tim tey jii dana jàkkaarloo ak procureur ndax Arona Niang li ñu koy tuumaal dafa yëkkati woon ay kàddu tuumaal ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci lu jëm ci wàllu wér gi yaram ge wax na ci jamonoy Covid-19 bi dañu doon jël li nga xam ne mooy virus bi di ko wàll askan we yéen kay gi di enquête xëy duñu xibaar naan ñu APR ak ñi nga xam ne ñoo Pastef ba léegi njaw mi ngi wëy de su xam bi na maanaam jàppante gi nga xam ne Pastef a ngi koy jàppanteeg APR ci lu jëm ci wàllum politique jamono ji dem na ci lu jëm ci wàllum yoona journal bi di enquête xëy duñu xibaar naan ñu dossier Azura Fall ni ñu ci doxalee ak dossier bu Abdou Nguer ak Assane Diouf loolee nag tax na ñu daal di war a samp ay laaj ci lu jëm ci wàllum justice bi ci réew mi ndax tolloole am na ci ndax ki nga xam ne mooy Azura Fall ni ko suba la ñu koy atte flagrant délit bu dee Abdou Nguer ak Assane Diouf ñooñee instruction lañ ci ubbi loolee moo tax journal bi di enquête nee na ñaari dossier ñoo ngi nii traitement bi nga xam ne moom lañ ko traité ci wàllum yoon loolee relancé na débat bi nga xam ne moo aju ci wàllum justice bi ndax tëddee na njaaxanaay waa wala déeta yéen a kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu Samba Kordia mandat nañu ko dépôt lan moo ko waral Samba Kordia moomee nag ab faux magistrat la dafa nekkoon di wax ne moom moo géré lépp loo xam ne jëm na ci wàllum bureau médiation pénale ngir nag encaissé ay nit xaalis ci tribunalum Ndakaaru fekk dara du ci dëgg moom Samba Kordia moomee bi ñu ko jàppee jël nañu ko yóbbu nañu ko ci kaso ba yéen a kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Serigne Abdou Karim Mbacké mandat nañu ko dépôt mooy Serigne bi nga xam ne moom lañ doon tudd ci lu jëm ci mbiri Amadou Sall ci 10 milliards yi yéen a kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu avocat yi Farba Ngom yi niki démb janoo nañu ak taskatu xabaar yi ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax procédure bi ndax dañoo jàpp ne ak njaboot goo xam ne dañu leen a bëgg a sànk règlement de compte ñoom lañ ci gis ak jalgati yoona avocat yi Farba Ngom yi ci biir journal bi di Walfadjri ñoom nag nee nañu jamono ji dafa mel ni réew mi dañu fiy tere ko amul xaalis loolee kàddu yi maître Doudou Ndoye la maître Doudou Ndoye nee na ci réew mi képp koo xam ne amee nga fi xaalis bay boo nga tiita maître Boubacar Cissé kenn ci avocat yi Farba Ngom yi daan nay wax ne loi bi maanaam yoon dañu ko nappaaje dañu ko jalgati dañu ko piétiner ngir nag mën a jot ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom L'Observateur xëy duñu xibaar nañu avocat yi Farba Ngom yi ñoom wàllum fayantoo ci wàllum yoon jamono ji la ñu gis ci réew mi ay njombe yu rëy yoo xam ne ñoom gis nañ ne moom la ñu def ci dossier Farba Ngom bi journal bi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Maître El Hadji Diouf mi nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñooy leel Farba Ngom Maître El Hadji Diouf daan na ciy génn journal bi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu section de recherche bu Saint-Louis enquête bi nga xam ne def na ko ci Agropole Nord wane na ay njublang yu doy waar yoo xam ne am na ci ndax oto yi nga xam ne moom la ñu jëndoon jagleel ko Agropole boobee projet bi am na ci oto yoo xam ne kenn gisuleen dañu ne mes ne menteñ am na ci yoo xam ne dañu koo jël doon ko luyee gis nañ tamit xaalis bu bari boo xam ne décaissé nañu ko ak ay marché fictif maanaam ay marché yoo xam ne dara du ci dëgg te xaalis ba génn na yéen kay gi de L'Observateur xëy wax ci pôle judiciaire financier ak Mahmadan Sarr bu Lansar automobile bi nga xam ne jamono ji maanaam ma ngi ci kasu bi la ñu koy toppee toll ci 13 milliards ak lu fekk jëm ci ay facture de location oto yi nga xam ne doon na ko loué état bu Sénégal waaye nag journal bi nee na am na ay lesuxul xaalis bi nga xam ne moom la waa pôle judiciaire financier jàpp ne moom la ñuy toppee Lansar automobile 13 milliards la ak lu fekk waaye nag journal bi nee na xaalis bi nga xam ne ñoo ngi ko si wax jamono ji ëpp na loolu maanaam ëpp na 6 milliards ndax nag juróomi fan ginnaaw élection yi am na ay jokkalante xaalis ay opération yoo xam ne am na te tey ne xel lool yéen kay gi de Le Quotidien yor xëy duñu xibaar naan ñu Khalifa Sall ak Barthélémy Dias mi nga xam ne moom la ñuy wax ne ñoom ñaar dañoo tàqalikoo ci jàmm ak salaam journal bi nee na demeewul noonu am na ay lees waxul yu bari yoo xam ne am na ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias journal bi di Les Échos ñu fekk fa Mamadou Léopold Mbaye bokk ci taxawu Sénégal daan nay wax ne taxawu Sénégal maanaam du moomeelu kenn te taxawu Sénégal du loo xam ne dañu koy donnante yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu niki démb def nañu lancement assise nationale des daara ngir nag lu jëm ci wàllum yeesalaat daara yi dugal leen ci système éducatif bi niki démb la ñu ko def ministre bi nga xam ne moom lañ dénk njàng mu digg doomu mi di Moustapha Guirassy daan nay wax ne jamono ji danañu taxaw bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum système éducatif national bi ñu daal di ciy dugal ñi nga xam ne ñooy waa daara journal bi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci
wàllum dialogue national bi imam yi ak ulema yu Sénégal ñoom nag woote nañu ngir nag askan wi génn dem ca dialogue ba journal bi di Point Actu xëy nag bind ci xëtam mu njëkk ne volte-face de Macky Sall mi nga xam ne barki démoo Njaay waa APR def nañu ab conférence de presse ne duñu dem ca dialogue ba Macky Sall nag deltu na ginnaaw ca wàllu woowee bu ñu sukkandikoo ci Point Actu Pape Malick Ndour ginnaaw bi mu demee seeti Alioune Tine ci la woo Macky Sall parce que Alioune Tine bi mu waxee ak Macky Sall téléphone Macky Sall xamal na ko jamono ji dal am na yéene ñëw ci dialogue bi ngir participer ci dialogue national bi Macky Sall nag jamono ji journal bi nee na waa APR ma ngi leen di woo kenn par kenn jamono ji nag bu dee am na benn laaj boo xam ne moom la ñuy laaj mooy Macky Sall kañ ngay ñibbisi ci réew mi